mandargam bëgg yàlla mooy ñu gis jaam bi muy koo xam ne dafa mel ne mënta muñ yàlla nga xam ne lu mu sàggan du tax mu daw sori suñu borom waaye daf koy ronuwaat di ko ne man mënuma laa ñàkk ak nu ma mën a mel ak lu ma mën a def gëm naa sak am te wóor na ma ne yaa ma bind yaa ma moom te xam naa ne it yëllul ma war a def lenn lu la naqari yëllul te ma war a moy say ndigal waaye nag sama ñëw doole bu mu yóbboo ci moy la wala def loo digliwul wala wàcc loo digle itam du tax mukk ma daw la yow laa am ma ko dul yow lu ma la mooy rek xam ne yaa ma bind te yaa ma moom te mënuma laa ñàkk kon màndargam bëgg yàlla mooy gën a tafu ci suñu borom ak noo mën a mel waaye su fekkee da nga koy daw rek te loolu daw yàlla rek mooy sori topp yàlla. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bi ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقط أو حكايات منها تبحر في علم شريع